maaleykum site internet bu IYAN TV di leen nuyu aussi di leen ziar bu baax a baax di nuyu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér particulièrement yéen di leen nuyu bu baax a baax yéen waa site bi nga xam ne yéen a déplacé tey seet si ma te vraiment yombul. waaw jërëjëf Ndeye Bousso dañuy dugg rek ci direct suñu première question kan mooy Ndeye Bousso fan la juddoo fan la jànge ban jamono la dugg ci politique bi ak ban parti la mas a militer tamit. waaw soxna Ndeye Bousso mi ngi juddoo fii ci Thiawéne nekk jug ñëw ci milieu politique bi en 2017 le 26 avril 2017 nekk ci parti démocratique Sénégal di jàppale Karim Meïssa Wade nekk karimiste. waaw ndax parti démocratique rek nga mas a militer wala am nga yeneen parti yoo mas a jaar. non Sëñ Fall soxna Ndeye Bousso moom parti démocratique Sénégal rek la mas a nekk. parce que amour moo leen liyee. mu jàpp ne ci parti boobu la war a mën a sukkandiku. ngir defar lii di réewam. waaw ba tey li ma ci amaat comme question rek mooy ba d'ailleurs parti démocratique nga mas a militer mais ban année la tamit ndax yàgg nga ci milieu politique bi wala. milieu politique bi. yàgg na maa siifur politique. loolu. waaw ndax dafa nekk sama bëgg-bëgg. bi yàlla dogalee nag en 2012 Abdoulaye Wade wàcc ma am loo xamante ne nii metti woon na ma ci président bi nga xam ne tey fi la moo fi ne. Macky Sall muy Macky Sall. ma xam ne samay projet Abdou Karim Meïssa Wade rek laa mën a àndal. maintenir ko. malgré acteurs yu politique yu bari yi fi nekk yëpp. malgré acteurs yi politique yi mais man li may wër ci Karim Meïssa Wade laa ko gis. vraiment donte milieu politique bi yaatu na. xanaa boobu fekkul ñu koy tuumaal li ñu koy tuumaal nii yëpp. fekk na ñu koy tuumaal. waaye tuuma jooju daa bokk ci. li tax ma gën a contribuer ci loolu. kon daal yow bi ngay ànd ak moom mi ngi ci kaso bi mën naa ni. demagul kaso nag mais mi ngi woon ci projet bi di wuyu si ak a dem. ñu koy tuumaal li ñu koy tuumaal ma fier loolu nag ci ànd gi ma ànd ak moom. ndax Abdou Karim Meïssa Wade gor la. muñkat la jàmbaar la. ndax lii ñu ko teg ku ñu ko tegoon rek jamono ji demee na na nen. waaw ba tey ci loolu rek la moo tax yow la moo la poussé nga ànd ak Karim Meïssa Wade d'ailleurs yaa ngi koy wax nee nga ci projet boobu sax mën na ne bokk na ci li la dugal ci li la boole ak moom ndax mën nga ñu dikkal ci projet boobu nga xam ne amoon na ko entre moom ak état wu Sénégal ñu ko fi doon tuumaal ay milliards yu baree bari waral tamit ci la demee sax ba ñàkk li nga xam ne mooy éligibilité pour mu mën a bokk ci ay élections ndax mën nga ñu dellusi waatal ci projet boobu noonu. waaw projet Abdou Karim Meïssa Wade nag ku ne xam ne ni mu demee muy injustice boo xam ne état wu Sénégal teg na ko ndax Karim Meïssa Wade bi nga xamee ne teg nañ ko tuuma mu metti lool yàgg lool ngir président bi nga xam ne moo fi nekk tey bañ adversaire politique tax mu tuumaal ko Karim Meïssa Wade ca grandeur ga bi ñu ko defalee mandat d'arrêt international daf ne loolu kuy daw moo koy def te man daw ma damay ñëw setal sama der ndax laalu ma taqew ma ci loolu ci la procès bi déroulé ñu teg ko injustice exilé ko voilà ñun ñi nga xam ne yow li ñu ko doon tuumaal da nga jàpp ne amul daal. dara amu ci parce que dossier boobu ñu ngi ci épinglé woon ñaar fukki ministère ak juróom mais ñooñu bi ñu dawee làqatu ci ginnaaw président daf leen a bàyyi sauf Karim Meïssa Wade bi nga xam ne saa su ne mi ngi desee ngoram ak dignitéem. waaw ba tey xam nga tamit Karim Wade day koo xam ne dafa naqaree setal dafa naqaree défendre ci yu mel noonu ndax gis nañu ne depuis mu bàyyam nekkoon président mën nañu wax sax ni ci année yu mujj yi gis nañ ko mu impliqué wu ci dossier yu baree bari lu ci mel ni dossier wu ANOCI yu ci mel ni aussi tamit doon nañ ko fii wax ne moom mooy ministre bi nga xam ne moom lañ dénk jaww ji ak maanaam mooy borom asamaan ak suuf ndax lépp ci loxoom la nekkoon d'ailleurs daawut sax voyager ci avion présidentiel avion privé la daan voyager ba mu daan coûter état wu Sénégal ay milliards yu bëree bëri donc la jàpp nga ne kon projet boobu ñu koy toppee rek dañ ko bëggoon a daaneel moo tax waaye du laalewul dara ak état ak moomeelu askan bi tamit jàpp nga ne loolu neex naa défendre. xam nga si Fallou Karim Meïssa Wade président bi nga xam ne moo fi nekk muy Macky Sall ñaar yi mu toogee ci réew mi bii def cee bokk
Abdoulaye Wade lu mu am ci kër murid la ko yóbbu ak Abdoulaye Wade doom ji la fi bëgg a teg alors que réew mi du réew doonante loolu la politique en 2012 moom la campagne bi mu ko campagne nag ba li ëpp ci Sénégal yi gëm ko mu influencé loolu seen xel ñu gëm ko jox ko réew mi jàpp ne moom mooy président bi gën alors que mooy bi yées ndax Abdou Karim Meïssa Wade ku ko xam moom nga jàppee ak président bi yées. bi yées si waaw yow yaa ko jàppee mais du nekku ko mën na ko askanu bañ a nekk. Sénégal yëpp ñoo ko jàppee te Eh? yaakaar naa ne la source bi ñu passé di élection législative yi war nañ ko ci urne yi mais askanu Sénégal tam mu am 80 député nga ne askanu Sénégal tamit. koo xam ne daan nga am 100 wala ñi ko jox nangam 14 député 14 député ñi ko votel ba mu am ko ñooñu du ñuy sénégalais xanaa kon. koo xam ne 100 nangam député nga amoon boo demee bay xëccoo 80 y'a problème waaw ñëwal ci alalu Sénégal bi nga xam ne yéen bëgg ngeen cee setal Karim Wade alors que alalu mi ngi ci Sénégal bi nag Abdou Karim Meïssa Wade moom daf cee set wicc xam nga Macky Sall dafa yab sénégalais yi weesuwul nga financé xaalis bu bëri waaw. ne da ngay wër li nga xamante ne nii luubal nañ ko léegi sénégalais yi moom la war a rendre compte bi mu doon wër lan la gis gisul dara ñàkk gis dara googu mu ñàkk gis dara tey moo tax Abdou Karim Meïssa Wade siggi ci askanu Sénégal yépp ndax bu ñu ko doon tuumaal gis ko boobaa lay gën a metti donte lépp nag tuuma la waaye nag li ñu la tuumaal di ko wër te gisuñu ko loolu sag la waaw moom mi ngi Qatar d'ailleurs kenn du ko dégg sax yéenay nekk fii di kaw politique di wax ne Karim nii Karim naa mais moom fam ne nemm foofu la ne nemm est-ce que tamit jàppale na un jour dina ñëw rek yéen li ngeen doon xaar ci moom ci peut-être ni ngeen wax ne ak njub la wala projet bi nii la demee alors que ñu ci bari sax xamuñu lan moo génne Karim Wade fii ndax dañoo jékki-jékki xëy un bon jour rek ñu wax ne Karim Wade génn na dem na yóbbu nañ ko Qatar ñu ci bari noonu lañ ci yem est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel lu mel noonu. dañ koy bàyyi xel ndax Abdou Karim Meïssa Wade balaa loolu damay njëkkee ci waajuram di Maître Abdoulaye Wade doon président bi nga xam ne bu ñuy wër ko amuk taalube ci moom ngay commencé waaye ci moom ngay yem waaw barki démb suñu ziar bi ñu doon amal ci Mountakha rek yàlla na fi yàgg tamit confirmé waat na ko mooy député yi. waaw ndax Abdoulaye Wade lépp lu ko sëriñam wax loola moom même bu doon ne day metti ci moom sax day bàyyi loolu moo ñëw ba ci Abdou Karim Meïssa Wade mi nag keroog bi nga xam ne nekk na ci prison bi grève Serigne Sidi Mokhtar dafa yónni Serigne Moustapha doomam ne boo demee na lekk te naan ñu wëlbatikuwaat Serigne Sidi Mokhtar ne ko lépp luy yàq réew mi ak lu fi indi coow buñ la ci gis te buñ la ci dégg mu doon nag ku amuk taalube doon doomam aussi mu jàppee ko doomam ñu leen di félicité aussi di leen nuyu de passage waa kër Serigne Sidi Mokhtar waa Guy Mbind def rôle bu am solo ci loolu Abdou Karim Meïssa Wade nangu loolu tax jamono boobu Serigne Sidi Mokhtar moo nekkoon xalifa général ku Mouride effectivement kon nag suñ amee ndigal ci loolu da koy daal di jëfee exilé bi nag yaakaar naa ne lépp bu fekkee am na leen lu ci lëndam rek état wu Sénégal la ñun moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma te moom amu ci responsabilité moom mi nga xam ne moom mooy acteur politique jiite xam naa ne sax ñu ci bari geddoon nañ bi mu ne moom ñoo jiite moom lañ jiital ci kanam ñu ci bari gedd nañ ba dem d'ailleurs PDS jamono yi xaaj na ñaari xaaj ñii nee nañ ay karimiste lañ ñii ne PDS lañ ba léegi loolu dara leeru ci mais est-ce que tamit yow bëgg ngaa jël loolu toor bi yëpp teg ko ci état wu Sénégal moom fa mu nekk ci Qatar mënul woon bind lettre comme moom lettre lañ ko xam ne moom du génn wax lu def moom day bind jékki-jékki bind texto tamit est-ce que mënu ci woon a leeral ne leen yéen sénégalais yi nga xam ne kat yéen a ma sopp yéen sama militant lii ak lii moo waral ñu yóbbu ma fii ànduma ci wala mais moom dañ ko yóbbu mu toog état Sénégal toog kenn ku ne ba léegi sénégalais ñëpp ci kumpa lañ nekk kenn xamul lu xew. dama lay fàttali rek ne bi ñu gañee élection yi ñu génn waaw Abdou Karim Meïssa Wade message bi mu yónnee daf cee boole la tax mu toog foofa loolu dama la koy fàttali comme naka ndax ñëwal ñu ci injustice moo tegu ci kawam xam nga injustice tamit pardon mu nekk forcément mu toog Qatar loolu ku ne xam na état ni mu amee doole lu mu bëgg a def mën na koo def la preuve dañu jël ku mel ne exemple Ousmane Sonko ndax bi mu jugee ci Karim Meïssa Wade rek ci moom la jubali kon ku mu bëgg a teg injustice mën na la ko teg waaye nag ñun suñu leader dañ cee sant yàlla ndax diiñ gi nga xam ne amee na ko ak qualité yi nga xam ne amee na ko tey moo tax tey jii du ñu tudd benn leader ba leader boobu noonu gënal ñu suñu leader bi ndax nee naa la li ñu wër pour dimbale ci askanu Sénégal yóbbu fa réew mi di Sénégal ci Abdou Karim Meïssa Wade non man li may wax ak li ngay wax fi mu toll nii dafa mel ni c'est diamétralement opposé li tax xam nga yow da nga ne loolu la tax mu toog Qatar état wu Sénégal la
li tax nit ñi xamuñu ci dara état wu Sénégal la. Ouais. ma ne la moom est-ce que mënul woon a bind texto comme moom ci yooyu la nekk mu informé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg ñoom ñoo nekk ci ginnaaw te li ko fa téye mais fi mu toll nii sénégalais yi kenn mënu laa wax lu téye Karim Wade. informé amu ci. parce que injustice moom lépp a ngi ci biir. mais tamit ndax yow bu doon yow sénégalais yi dañoo war a xam seen leader ci lan la ne. lan moo ko fa téye lu ko génne Sénégal mais ba léegi kenn xamul. sénégalais yi xam seen leader ca la ne. moo tax booba tey ñu ànd ak ngor nee naa la ak diin. non sénégalais yi kay boo leen laajee xamuñu la xew ñu ëpp ci sénégalais yi. la majeure partie. d'ailleurs sax ñenn ci PDS man gis naa ñenn ñoo xam ne ci PDS xamuñu ci la Karim Wade nekk xamuñu day ñëw xamuñu du ñëw donte kay moom lañ jàpp ne sax mooy seen leader moom lañ jàpp ne mooy nekk seen candidat xamuñu ci moom leen. Abdou Karim Meïssa Wade moom nga nekk naan day ñëw ak du ñëw mooy géej gam ndox day ñëw fii ndax doomu Sénégal la. mais ñu ci bari xamuñu ci dara man ci réew mi waaw ñàkk gi nga xam ne mi ngi koy ñàkk a communiquer ak ñi nga xam ne ñooy ay sympathisants ay militants. dafa am loo xamante ne nii boo demee ba nga xamante ne nii lii moo fi sës lii moo fi sës. message moo fi sës écriture. wala message comme naneen ni mu ko baaxoo defee Facebook wala yeneen. su fi de gars yi ñu ngi defi live ñu ngi informer nit ñi temps yi sax day réseaux sociaux yi mi ngi toj Macky Sall gis nañ ko temps yi mi ngi ay jokkoog ndaw ñeeg lu ne mi ngi koy def message kay su fi. non Macky Sall moom man du parce que man Macky Sall référence si man. parce que Abdoulaye Wade. waaw li nga xam ne lebal na ko. waaw ak li mu ko fayee. dañ jul benn. waaw Abdoulaye Wade dafa jël mbaax ndax moom moo ne ko li nga ma defal. sama ndey mënul bokk sama baay mënul bokk. jël ko def ko doomam. teg ko ci wetam jàpp ne gor la ko siqal. fekk ne booba kii nga xam ne moom la ko siqal saa yu jekk ko dana ko war te buy war ci moom lay njëkkee. waaw. waaw man xam naa ne li ma lay laaj moom ba léegi daal da ngay wiiral question bi rek muy mbiru Karim Wade lu tax du communiquer kii mais ba damay génn foofu damay ñëw ci ne yéen a ngi yaakaar Karim Wade ñëw nekk président wala sax yéen a ngi koy wax yemoo leen ci yaakaar comme yéen da ngeen koy wax ndax loolu da ngeen ci am ay sources yu sûres que ne dina ñëw pour nekkaat candidat ci élection yi 2000 parce que 2024 tamit ñëw na 15 mois daanaka luy jot na ndax yéen a ngi continuer di yaakaar ñëwu Karim Wade ba léegi. bien sûr Abdou Karim Meïssa Wade day bokk à 2024. ci yan condition yi Sénégalais yi bokkee yooyu. parce que sartum réew mi moo ne du bokk. sartum réew moo ne du ci bokk ay loi ci lañ ko éliminer. te ba léegi waxaguñ lu ca jëm. Abdou Karim Meïssa Wade. bi nga xamee ne projet am ñu ngi ci dañ ne kii mënuñu. projet am kay fi mu toll dañ koo tegee ne. waaw d'accord lem nañu dossier bi mais dañ ne. waaw kii gisuñu loo xamante ni mënta fal mënta folli. ça veut dire mën naa fal mën naa folli mën naa nekk njiitu réew. yaa ngi comprendre. waaw bi ñu demee ba nga xamante ni bëgg nañ koo xañ lu ñu ko jaar ci carte électeur. waaw dañ ko xañ électeur am waaw mënta électeur am dañ ko xañ ci lañ jaar. kon kay kooku mën naa bokk. parce que électeur bi ñu ko xañoon. normalement tey jii. li nga xamante ni bu fekkee yoon rek la état wu Sénégal bëgg a def. Abdou Karim Meïssa Wade daa sañ a nekk président sañ a fal sañ a folli. non ba jamono bii may waxee ak yow. ba jamono jii may waxee sañu ta bokk. ba jamono jii may waxee bu wàccoon ci réew mi mën nañ koo jàppaat yóbbu ca kaso ba. bu wàccoon ci réew mi. waaw d'ailleurs sax lu mel noonu moo ko fa téye ba mën a gut a ñëw ci réew mi moom fi mu toll nii il est persona non grata ci réewum Sénégal mii. non libre na ci nekk lu mu la moo ko bëgg a teree nekk ñëw Sénégal non libre na ci nekk lu mu bëgg a nekk ci Sénégal. état wu Sénégal moo ko xañ ay droit am. waaw mais ci état wu Sénégal ci ay texte la ko jaaree xañ ko ko te mais texte yooyu ba léegi. fi mu sukkandiku moo baaxul parce que Macky Sall bu mais jëlee texte yi boo ko tënk CREI yi moom baaxul ku ne xam na ne CREI du raisonnable. xam du raisonnable. texte yi moo ko tënk moo tax moom Karim Wade mën a gut a jógee fële ñëw. dama ne suñu mën a gut a jógee fële ñëw lu mu mën a doon lu mu texte ak lu mu mën a doon. est-ce que jàppoo ne kaar gi du leen raw tamit ñu dem bañ ne tey la ñuy gars yi kenn ku ne d'ailleurs dégg nañu Ousmane Sonko nee na candidat la keneen wax na ko keneen d'ailleurs ñenn ñi sax déggaguma leen mais est-ce que tamit yéen du ngeen toog di leen di xaar naan dina ñëw parce que yàgg nañ ko wax nag depuis. mais cette fois-ci dina wute. depuis 2020 ba léegi ñu ngi naan dina ñëw. cette fois-ci day wute langue politique gi nag yaatu na. tegagoo leen ci loxo nit ñi dara de moom. langue politique gi yaatu na ku mu neex nga taxaw ne dangay nekk candidat parce que man mi sax su ma bëggoon. gisoon nañ avant local yi ñu yónnee fi ay 4x4 yu ngandi 4x4 yoo xam ne nee nañ dañuy waajal élection yi ba léegi gisuñu ko dina ñëw. moom fu mu toll yëmul ci 4x4 yaag 8x8 yi sax caw sa xiiram yooyu ngay wax yëngal jamono yooyu moom yëmul ci yooyu. fu mu toll lépp li nga xamante ne nii jëm na ci wàllum. luy doxal Sénégal ak luy doxal parti démocratique Sénégal Abdou Karim Meïssa Wade ma ngi ca yëmul ci loolu. léegi diggante séparation bi nga xam ne am na entre karimistes yi ak PDS loolu loo ñu mën a leeral.
séparation dafa am diggante Karim Sy ak waaw PDS. Karim Sy dañoo am jaar ne PDS ñëw jaar ne ñoom tamit d'ailleurs Karim Wade ñenn ci PDS xamuñu lu xew ci Karim Wade li Karim Sy xamako si néew ci Karim Wade ñenn ci PDS xamuñu ko ci Karim Wade. Sëñ Fallou dafa mel ni waa Karim Sy dañoo ñëw bloqué waa PDS ñoom. jël Karim rek akimoo ko. information boobu moom. xam naa kon jotaguma ci. Karim Sy da nga bokk ci Karim Sy yow. Karim Sy ak PDS yi. benn lañ. ndax ñëpp rek ci kër Abdoulaye Wade lañ ñibbiwaat. te Karim Sy yi nga xam ne dañoo bëgg a bloqué nee nga waa PDS. loolu moom man information bu jotaguma ci ndax ñi ma gisee ñu liggéey ñun ñëpp ñun ñi nga xam ne ñoo bokk parti démocratique Sénégal mooy àndandoo. xàccandoo dóorandoo. leneen li nga xamante ni nag moo si dooleeku. mooy ñun suñu leader daf ñu jaral lu nekk. par rapport ak ni ñu koy déggee ci yenn presse yi nga xamante ni moo ngi noonu. du ñu joxe information yu wér. waaw dañuy ñëw rek ba tey ci xam naa dañuy xaw a génn foofu tuuti ñëw ci élection yi nga xam ne weesu na ngeen àndoon ci yéen seen liste wàllu Sénégal ak ñi di yeewee askan bi ngeen àndoon surtout sax yéen seen liste moom lañ demee woon fii ci diwaanu Mbacké. naka lan nga ñu mën a leeral ci élection yi nga xam ne weesu na ak campagne yi nga xam ne jotoon ngeen koo mën a fii. campagne yi nga xam ne weesu nañ ko élection yi nga xam ne weesu nañ ko moom. muy élection yoo xam ne nag metti woon na. ndax bi nga xamante ne nii dañoo inversé liste yi ba pare. dañoo jël suñu candidat suñu candidat à départemental. suñu tête de liste. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly tëj ko. waaw bi ñu ko tëjeet ñu continuer di mané combat boobu ba yàlla dogal mu génn bi mu génneet ñu ànd ak moom battre campagne. te li mu nekk ci biir kaso bi yëpp nag ñun ñoo ngi doon mané suñu combat mi ñu naka la ñuy def ba liste bi ja gagné. bi mu génnee ñu ànd koog moom. mu metti loolu nag ñu dem ci ak ngor ak dignité ak fulla gëm ne lii ñoo ko moom département bi ñoo ko moom. te loolu tey moom la ñu askanu Sénégal askanu Touba Mbacké gi delloowaat. war nañ ne ñuy département bi APR du fi dara te tekki fi dara. bi résultat yi génn ñoo ngi fi du fi tekki dara incha allah. yéen PDS yéen waa Wallu wala yéen intercoalition bi. intercoalition bi ak PDS yëpp. PDS moom nekkoon na fi te terewul gars yi di leen tër moom. non PDS. PDS moom yaakaar naa ne bu ñu jógaatee ci élection yi moom li ñu ànd ak yeewu moo tax Ousmane Sonko ñoom dañoo am doole nag. PDS ku ne xam na ne électoral Touba Mbacké PDS ko moom. moo ko moomoon. non moo ko moom ba léegi nii may waxee yow moo ko moom. ku gagné local yi. ku gagné local Touba ni ñu ko xamee commune de Mbacké Touba sax benn liste fa amoon ku gagné commune bi. ci local yi. waaw département bu Mbacké ku ko gagné. xam nga local yi. yéen amoon ngeen liste Wallu amoon nañ fi liste. si ku gagné. xam nga local yi. bokkul parce que local yi gox-goxaan la. gox-goxaan la waaw. oui mais kenn ku ne da nga fa am sa liste. d'accord ku ne am na sa liste. waaw mais bu ku nekk amee sa liste. seen liste lu mu jël. suñu liste muy Wallu Sénégal. maanaam yeewee pour ñu leeral ko mu leer. waaw yeewi moo ko gagné. Yewwi moo ko gagné. waaw mais bi ko Yewwi gagné. ba biir Touba. yeewi moo fa am majorité. maanaam loolu soo ko kon waxee. kay yéen a moomoon mais léegi moomatoo leen. non non ñun ba d'ailleurs bu ngeen àndaatee ba léegi. waaw électoral Touba Mbacké PDS Parti démocratique Sénégal moo ko moom te nag moo ko moom tamit nag. moo ko ndax moomoon ñun si local fi mu toll nii de moom gaa yi yëkkati nañ leen moom fi mu toll nii kay seen àndandoo bi ñun moom moom mosuñoo daanu. non ah. ñun moom Sëñ Fall mosuñoo daanu. loolu nga jàpp. waaw mosuñoo daanu. ah ndax nag parti boo xam ne. bi mu perte pouvoir en 2012 ba léegi. waaw. mi ngi massifié wu. di mané ay combat yoo xam ne yu difficile la nag. waaye bari ngeen ay ponkal yu jóge ci yéen beneen tamit bi de ci topp suñu leader nëwu fi. bari ngeen ay ponkal yu jóge ci yéen tamit de. mais parti démocratique ay Sénégal ponkal ay ténor. mais parti démocratique Sénégal. waaw saxaar la. raay bu mu romb bu benn wàccee fukki yéeg looloy dëgg. mais léeg-léeg nga dégg fukk yu wàcc kenn di yéeg de moom. non loolu day. d'ailleurs seen tête de liste bi ngeen jiital fi sax bokkut PDS muy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. coalition lañ demee. waaw mais bokkut PDS moom. coalition bi ñu demee coalition mu dikk coalisé ak liste bi nga xam ne mooy Wallu Sénégal. ñu def ko tête de liste. waaw. ànd ak moom battre campagne gagné. bu bokkul PDS it Cheikh Abdou PDS la newoon. mais bokkut PDS. bu fa bokkul it. waaw dafa dikk coalisé ak ñun. waaw loolu ñu jox ko àqu coalisé. ñu dem battre campagne gagné noonu la. waaw ba tey dañuy des ci élection yi rek gis nañu sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma mu wax ne bi affaire yi jàllee nee na moom gëmoon nañ ne ñoom dinañ gagné ñoom waa Benno Bokk Yaakaar mais bi Abdoulaye Wade di jógee Europe ñëw
fii Sénégal ci la xam ne nag dañuy ñàkk lan nga déggee waxam jooju. maam waxoo Cheikh Abdou Bari boobu n'est-ce pas. loolu wax day nax boppam rek. APR moom Benno Bokk Tas Yaakaar moom ci département de Mbacké bii. musta am espoir ne dana gañ. lan la yow nan nga mën a jàngate seen ñàkkat fii seen parce seen part que ñoom. dañ fee liggéeyut wala dañ leen a suñu fee dem élection. waaw gañe te local yi 1000 yi ñu leen rawee woon. tey li ñu leen rawee dafa supérieur loolu. mais ñoom tamit lañ amoon 11000 lañ amoon au niveau de Touba. beneen bi ci gis nañ ne 36000 lañ amaat beneen bi ci topp ñàkk ko Benno Bokk Yaakaar dañoo liggéeyut. dañoo bëri leader yoo xam ne. parce que du yéen a yàq seen dara rek tamit ci dëkk bi. dañoo bëri leader yoo xam ne. waaw dañuy ànd jayante tàggoo jiwante. suñu leen joxee xaalis. ñu dikk jox seen jabar jox seen bon. jox waa kër ga. dem ci seeni militant ne leen joxuñu dara wala ñuy diggee continuer. jamono politique nag dafa weesu foo xamante ne ni léegi. politicien bi mooy nax nit ñi waaye léegi askan wi ñoo koy nax. comment ndax da ngay dem. waaw wax li nga gëm yaakaar ne man askan wi ngay nax waaye ñoom am nañ seen fulla si. boo dikkee jox leen ñu lekk bis baa ñu dem xool seen arrangement réew mi def ko. Benno Bokk Tas Yaakaar moom département bi du fi dégg wiiw te yaakaar naa jeexal na ci ngor gi. seen kon yaakaar naa moom. loolu nga gëm. dégg nga loolu nga gëm. non Benno Bokk Tas Yaakaar moom ku ne xam na ne moom jeexal nañ moom loolu moom mooy li nga xamante ni moo wér. waaw ba tey yaa ngi wax ne. loolu moo wér askan bee leen di nax mais yéen tamit est-ce que du yéen a yàq seen der parce que yéen seen campagne bi daanaka ñu ci bari gis nañu ne. li ngeen di wax mooy comme daanaka li ngeen waxoon ci local yi ba mu xawoon a metti sax président bi ci wër di wax nit ñi naan leen ñi dañuy saxal góor jigéen ñi dañuy def ni te xam ngeen ne commune département bi moom kuy bañ góor jigéen ñoom ñoo la gën a bañ ngeen yor ko muy seen mot de campagne est-ce que tamit yéen a yàq seen der rek. Macky Sall. parce que ñoom indi woon nañ fi doole nag gëmoon nañ ne ñooy gañe moom. waaw gëmoon nañ ko parce que ñëw nañ fi jënd seen xarit tabaski yu bees. waaw. saako soble yeeg yëpp. xaru tabaski yoo xam ne ay nit lañ ay ndaw yu nekk ci ay parti tënku ca ñu jàpp ne ñooñu mën nañ leen a jox indil dara. te ñooñu indiluñ leen dara. mooy recrutement politique yi daal. beneen bi ci toppin mooy Macky Sall askanu Touba ñoo ko wàccu doonte ñoom nag am nañ seen fulla ju toll ne musuñu koo fal musuñu koo folle. Touba position bi malgré li Macky Sall di effort yi muy def Touba yëpp ak projet yi mu fiy réalisé yëpp. est-ce que tamit Touba position bi nga xam ne moom lañ mas a taxawee. mooy président Macky Sall doy na nañ rombante ba sa mandat jeex nga wàcc. est-ce que effort yu mu fi mën a def. dafa am lu ñu gënal effort yi. mooy lan mooy respecté suñu kilifa diine yi. respecté wu leen. respecté wul leen. te muy ñëw ci sëñ Mountakha ñu dégg sëñ Mountakha li mu d'ailleurs sax ñoom ci wax jooju lañ doon politiquer. non ñu wax ne sëñ Mountakha nee na fa mu ko dénkoone fa la ko dénkaane ba léegi. ngeen ne respecté wu signature bi nga xamante ne nii yóbbu woon nañ ko Assemblée nationale muy mandat bi di jeex. mooy li may wax nii léegi élection bi nga xamante ni war nañ cee sukkandiku criminalisé góor jigéen. bi ñu ko fa yóbboo ñoom dañu Macky Sall da koo gàntal. kon loolu rek mooy njëkk loo xamante ne respecté woo suñu kilifa diine yi. ñu mën cee jël ñu bëree bëri mbooleem ku ëmb Sénégal lu ëmb Sénégal rek tey kilifa diine rek xam nga ne Macky Sall respecté wu leen waaye nag Touba dañoo bokk ci ñi nga xam ne. yow li nga wax dañoo bokk ci ñi nga xam ne. waaw dañ naan président mi defut li mu war a def waaye nañ ko fal. yow xanaa doo seetaan président bu demee Tivaouane bu demee yeneen ñoom bañ nañ ba loolu rek président day dóor ci xale nit ñi mais li mu wax gëmu ko. déet ñoom ñooy wax. gëmu ko ñoom ñoo koy wax ak moom. président bi mu inauguré Cheikhoul Khadim bi ñëw na fii. Macky Sall moom lu waaye mën a wax xam ne Touba li mu leen defal moom benn président mosu koo def. lépp mosu fee inauguré lu egg de moom. comme naka. lu egg Ila Touba bi eggul. lu egg mosu ko fee inauguré. Ila Touba bi eggul Ila Touba bi inauguré nañ. hôpital bii eggul inauguré nañ ko lu yàgg. hôpital bii nekk fii am problème yëg nga. niveau 3 bi eggul. bon niveau 3 ak forage yi nga xam ne bëri na fi yëpp du soo gis benn nit bu ne la man maa fa fajoo ji ci niveau 3 bi ñëw. beneen bi topp jour bi mu koy inauguré. non médecin yi dañoo installé. non beneen bi mu koy inauguré. bi mu dikkee kenn ku nekk leader yi mu yaakaar fii kenn ku ne mobilisé yóbbu fa. ñu ne sëñ bi kat nee na bu fi kenn politique. Macky Sall moom dafa taxaw devant le public politique fii. te ñun amuñu mais da koo ñaan da koo ñaan avant mu koy def sëñ bi maa ngi lay ñaan amuñu lu dul ndigalul. sëñ bi maa ngi lay ñaan da koo ñaan avant mu koy def. non daf ne soo demee neel sëñ bi. mënuma fee ñàkk politique parce que sama deret politique dafa yëngu loolu la wax. ñun nag amuñu lu dul suñu kilifa diine yi. ku ko fonk ñu fonk la. Abdoulaye Wade de mi nga xam ne mën nañ ne ci keppaaru politique am la jógee waaye nag niróowut ak moom jikko lu ko waaye mën a waxal. kilifa diine yi moom cër bi mu leen joxoon.
amul benn président bu leen ko mas a jox. te waaw gëm naa ne nag bu amaatee ci Karim Meïssa Wade lay doon muy doomam. élection yi ñu wax loolu ne moo leer. élection yi ñu wax ne yéen da ngeen di contester ci victoire bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar am na ko su ma nee yéen nag mooy intercoalition bi yëpp muy Yewwi muy Wallu parce que ñoo taxawoon ci conférence de presse bi ñoom ñaar ñëpp wax ne dañuy contester nombre de députés yi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar am na ko ndax wërta am lu toll noonu d'ailleurs dafa sàcc résultat yi yow lan nga mën a wax ci loolu. sàcc gu mag a mag kay. waaw sàcc gi moom nëbbuut. ndax Macky Sall moom su opposition bi amee 83 députés. mu ñëw ne Antoine Philippe Ndione minimum fexeel maa génneel 82 députés pour que moom mën a wuti benn. te loolu sax nag balaa ma cee jàll ci président. damay ñëw ci Pape Diop. waaw ndax Pape Diop bu fekkee da nga ne ci opposition bi nga féete. dem ci askanu Sénégal. ne leen dangaa opposé wu. ñoom ni Macky Sall yoree réew mi neexu leen. nga wax leen loo xamante ne nii convaincre na leen bañ ma war laa mën a woteel. buñ la ko wooteelee waroon naa ànd ak ngorom ak dignitéem. waaye nag li mu wax nag leer na de Pape Diop li mu wax leer na de dafa wax ne bu ànd ak opposition bi mën nañ fay nekk di bloquer ay projet de loi ak yooyu noonu mu xool ne ànd ak Macky Sall mooy li gën ci réew mi. loolu ay wax la rek ak i dóor ay wax la ak i dóor yoo xam ne man gëwuma ko te Pape Diop dafa daanu ci jeu boo xam ne définitivement biñ nee rek Macky Sall day wut beneen député pour am majorité xel yépp ci moom lañ gën kon moom daa lekk jëwam waaye nag dafa waroon a laaj Idrissa Seck ndax Macky Sall mooy jege feebar laal dee leader politique boo xam ne bëgg nga sa bopp moom yaakaar naa ne kon daal di nga maytu Macky Sall il est intouchable instant yi kenn waru koo laal daal. non non parce que xamal tax askan wi ñoo ko sóor benn ñaareel ba mooy transhumant yi nga xam ne ñi ngi ci keppaaru Benno Bokk Yaakaar ku ne gis na fa nga dëkk wulli ya nga xam ne wulli nañ la ko fa. léegi yéen man na exemple li ma bëgg a xam moom Idrissa Seck ak ainsi de suite. waaw li ma bëgg a xam moom am na dafa am majorité d'ailleurs jamono bi may wax ak yow am na majorité absolue parce que 83 députés la soxla woon. am na ko donc yéen gagné nañ leen daal ci ni ma wax élection yi kon yéen da ngeen ko perdre. élection yi Macky Sall majorité bi majorité fracture laa koy tuddee fracture. ak yuuxu gaynde bi ngeen jóge woon yéen fracture la am. parce que boo demee bay xëccoog opposition bi benn député. y a quelque chose. te Macky nag li mu xamul mooy opposition bi. message la boo xamante ni askanu Sénégal ñoo ko lancé. bu ko dana ko dégg nag ci nii bàcc naa. ndax incha allah 2024 moom. waaw su bëggee jàmm day daal di indi bagage am jóge fi. waaw jeexal na. majorité bi Assemblée nationale nag doon loo xam ne ñun moom lañ doon sàkku te moom lañ bëgg. ndax nag ku ne gis na réew mi ni muy doxee. bari ki dee mooy njaay. kilo soble 2000 francs 2500 màggalug Daaru Xudoos la tombeel. population Touba yëpp mën naa ne yi ci ëpp yëpp soxla soble. ñu koy jaayee 3000 ak 2500. ci réew mu mel na Sénégal. ak ciment bi nga xam ne seer na fer ku bëgg a tabax sa kër tey boo yoroon sa 2 millions ne dangaa bëgg a tabax sa kër wala dangaa bëgg a commencer fondement di nga ko xalaataat. loolu yëpp ci nguuram gi la xewee. effectivement kon nag Macky Sall moom askanu Sénégal war nañ ko ginnaaw Touba nag moom mosuñu ko wan kanam ñoom moom seen mbir dafa leer mosuñu ko wan kanam. waaw kon liñ seq ak ñoom rek ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci département bii. di leader Benno Bokk Yaakaar tas yaakaare leen lañ seq ak ñoom. su élection jotee daal dinañ ràcc fu ne ñu wër buñ toogee seen buntu seesi ba ngoon ñu fotow nag dugal nag ne doon nañu wër waaye ñun am nañ suñ fulla ju toll ne bu 18h jotee. ñun ñooy ki leen di ñaqloo wokkaloo leen di ndom loolu la yàlla dogal. dañuy ñëw rek ci dernière question bi mën naa ne muy yéen karimistes yi wala bokk yéen waa PDS de manière ensemble yéen lan ngeen di waajal fii ak 2024 lan mooy seen plan bi nga xam ne moom ngeen teg ndax am ngeen numéro 2 boo xam ne yéen a ngi koy pare ci bu Karim Wade ñëwul parce que tamit ñëw Karim lu jar a xoolaat la. waaw sëñ Fall. ñun amuñu plan A amuñu plan B. Abdou Karim Meïssa Wade mooy suñu leader. mooy suñu candidat en 2024. suñ ca eggee. mooy suñu mbër miy dem ci élection yi. même bu ñëwulee. mooy suñu mbër te day ñëw incha allah battre campagne. waaye jàpp nga ne tamit sénégalais yi dinañ xool Karim Wade mu nekk fële ci Qatar ga ñëw wax ak ñoom
xamuñu ci lu mu nekk mu ñëw rek ñu jox ko réew mi tamit non yéen jàpp nga ne yëf yi dina yombe noonu. bëgguma dégg nga ne sénégalais yi waaw xamuñu ci Karim Meïssa Wade lu mu nekk Karim Meïssa Wade li mu ah nekk parce que su ma ko waxee damaa gis ay ñoo xam ne man maa ngi la ko junj léegi man gis naa ñoo xam ne ci PDS dalal naa ci ñoo xam ne PDS xamuñu ci Karim Wade lu bari dañ ne ma laajal Karim si non loolu moo tax ma laaj li ma la laaj léegi loolu li ma la wax léegi laa lay tontuwaat ñu mel ni yéen a koy wax waaye sénégalais yi xam nañ ci li Karim Meïssa man Wade damaa te xam nañ ne dafa samp ndëndëm 2024 incha allah day dem battre campagne waaw gagné li nga xam ne moo di Sénégal doxal réew mi mu yóbbuwaat ko fi nga xamante ni fi la ko bàyyee yóbbuwoon baa fu ko sut ndax waaw Abdoulaye Wade nag lépp lu baax suñ koy wax Sénégal gii moom di nga ko tudd waaw jërëjëf kon Ndeye Bousso moom lañ amoon xam naa ne balaa ñuy tënk émission bi dañ ko bàyyi mu wax ak ñi nga xam ne ñoom la bëgg a jox ay kàddu yu soññe wala bokk jeunes yi nga xam ne ñoo féete fii ak ñi nga xam ne tamit ñoom la bokkal milieu politique bi ak même ñi concerné wut politique sax lépp loo xam ne daal am nga ko loo xam ne jàpp nga ne waroon nañ ko wax te fàtte nañ ko rek ñu bàyyi la nga egg ci loolu. waaw sëñ Fallou d'abord balaa loolu yëpp di xew man damay ñaawlu li nga xam ne am na ci dëkk bu sell bi di Touba te day condamné directement monsieur le maire muy lan noonu. muy ndox mi nga xam ne sonal na ñi dëkk ci Touba gi population Touba effectivement. ndax kat canal bi nga xamante ni nii moo nekkoon ci Kër Ñang ndox mi doon fi réservé wu foofu dafa fees bay dugg ci këru nit yi boo demee fu mel ne yoonu Daaru Rahman saret fas buñ ci dañuy dugg seen bopp yi ngay gis ak fu bëree bëri ci biir d'ailleurs Touba canal bi ñi ngi wax ne dafa dagg foofu ba rey na fa nit sax. voilà parce que tamit même daaw rayoon na fa nit bu dee ren it dafa amaat daaw kon rayoon na fa nit ñuy wax ne maire na jël ay décision ci lii di dëkk bu sell bi di Touba ndax éclairage public yi bu ko neexee mën na ko fee bañ a def ñu xam ne ay fay la yoo xam ne waroon na ko def te def ko bu ko neexee dëkk bi mën na koo bañ a setal loolu yëpp ci compétence am la ne mais li nga xam ne mooy ndox dafa mën a yàq mën a sonle te nga xëy war a lekk inondation ni ko war a ci lekk compétence am tamit. non am na ci rôle parce que ministre de l'intérieur mi nga xam ne gis nañ ko fi muy lafari fan yi waaw ñëwoon na fi effectivement daaw diggee fi mais bi mu fi diggee defu fi dara mais moom da cee war a def kéem kàttanam daaw nag demoon na seeti am ba nañu koy yuuxoo waaye bu may tuur boppam ren dina ko am dalaat ndax ba xëy war a toog est-ce que tamit du mal incompréhension yooyu moo jaxase moo xaw a jaxase waa Touba ak nguur gi tamit xam nga wàllum lii nga xam ne wala boog sax Abdoulaye Ka parce que wàllum inondation du domaine boo xam ne maire moo ko seere loo xam ne état Sénégal moo ko seere moom moo ko war a lijjanti. mais dëkk bu sell bi di Touba ku ne xam ne ni muy doxee nee naa la bu fekkoon ne maire bu ñu fal la keroog élection locale yi du fi fanaan municipal yi du fi fanaan mais lii ngeen koy xarabee du ci moom. non ku ne xam ne bulletin blanc bi li mu defee keroog def na ko lu ñaaw a ñaaw beneen bi ci topp dane sëñ bi moo ko fi teg na respecté sëñ bi jàppale ko ci dëkkam bu sell bi di Touba ndax nag war a toggoo bu heure lekk jotee di nga ko sentir war a tëdd mënoo tëdd su tëdd jotee da nga ko sentir ñi nga xamante ne nii ndox mi dañoo nangu seeni kër màggalu Touba gi di jub si fan la ñu màggalee loolu doon loo xamante ni ay faay la yu nekk ci biir dëkk bu sell bi kon nag moom maire moom la ñu interpellé directement mu jël ay matukaayam ci dëkk bu sell bi di Touba waaw jërëjëf Ndeye Bousso fi mu jeexalee am na solo lool muy wàllum inondation yi xam naa ne waroon nañ ko def poñu boppam sax mais am na axe yoo xam ne signalé nañ ñu ko lu demee ni li nga xam ne xew na ci yoon daaru muy bassin bi dagg foofu ba bakkan rot ci ñi ngi jaale seeni mbokk tamit loolu yëpp waroon nañ ko boole ci waxtaan mais dafay des loo xam ne il faut ñu vérifier ko nag balaa ñu koy mën a véhiculer dëgg-dëgg donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu ci doon dolli di ñaan tamit monsieur le maire mu yokk jàppale gi tamit le président de la république ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak ñoom ñoo xam ne Touba tamit ci Sénégal la bokk te it waa Touba ay doomam lañ ñi mu nekkee baayu Amadou Sall nekkee bàyyi ñoom ñëpp ndax mooy père de la nation donc loolu moom lu mu war a xam la. ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier fii dëkk bi nga xam ne fi laa dëkk muy Thiawéne Touba Thiawéne di ko di dëkk boo xamante ni nag ay mag dañ fee dëkk ay kilifa yu baax di sant mouvement bi nga xam ne moom la Ndeye Bousso Sao amee muy mouvement Karim Espoir 2024 di leen sant di leen gërëm di sant waa Touba Mbacké yëpp nag di jaalewaat mbokk moom nga xam ne ñàkk na bakkanam ci ndox moomu di sant sama kilifa yëpp
di leen ñaanal jàmm waaye di leen dox dig daje di sant yéen ñi nga xam ne yéen a déplacé seet si ma tey ma koy rafetlu kontaan ci loolu nag wax dëgg fa yàlla ndax lii du lu ndaw ndax ku ne xam ne ne yoonu nawet neexut kon su ngeen ñëwee ne dama laa bëgg a defal interview kon loolu dama ciy sant yàlla maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax ñëpp rek jërëjëf Ndeye Bousso asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Ndeye Bousso Sow ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ñu ñëwoon fii ci Thiawéne fekkoon fii Ndeye Bousso Sow nekk responsable karimiste fii ci Thiawéne donc ñi ngi koy sant dégg nañ waxtaan bi am na solo tamit xawoon na nañ ko yëngal tuuti waaye gis nañ ne ku am résistance la ñi ngi koy sant bu baax di joxe dig daje beneen yoon ci geneen gan incha allah.